acca jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñuy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal ndaanaanu lamb ji nga xam te ñu ngi ci biir lamb di ci liggéey lu am solo moo waral tey ñu ñëwaat fi nga xam te ne bii ñëwoon nañ fi semaine bi passé seet si kenn la koo xam si biir lamb ndaanaan la ci muy Pape Diagne Seras nekk ménager nekk ci biir lamb ji di ci liggéey lu am solo ñëwoon nañu waxtaan ci diggante ki nga xam ne mooy Tapha Tine ak Boy Niang dañ leen ko diggoon ñu leen avant pendant et après lépp lu ci mën a xew rek dinañ ko bokk ñi nga xam ne ñuy siifar dañuy bàyyi xel dégg nga Pape Diagne Seras bi fi ñëwee kàddu yi mu yëkkati woon ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang dañ fi ñëwaat nag tey eggale waxtaan bi ci Grand Théâtre TV dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy siifar su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Pape maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay fay di nuyu waa Grand Théâtre TV di sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed di gërëm sama ñaari waajur di sant sama sëriñ ba Seydou Mouhamadul Mansour Sall xalifa sëriñ Abbas di ko ñaanal yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem di nuyu xalifa bi fi nekk Cheikh Ahmed Tidiane Sall di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak famille Cheikhana Abbas yëpp di jël nuyoo jigéen ñi di ko teg ci soxna Ndiaye Sall Abbas di nuyu famille Lamb di nuyu président des managers sama papa Basirou Babou di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko fanu gudd yàlla may ko wér di jiital ci nuyoo bi le ministre des sports Matar Ba di ko ñaanal moom it yàlla may ko fanu gudd yàlla may ko wér defal ko président Bira Sène defal ko membre CNG de lutte bi yëpp ak amateurs yi du jànjee ko sama xarit sama doomu nday maa ngi ko nuyu baax di ko ziar di nuyu Aline Diaw séeri debbo bu baax a baax di ko jaw faraak ndeer waalo bu mag boobu di ko ziar la ci jaw ma jaw xoor nga xam ne moom yàlla dogal ma bëggal ko sama bopp di ziar Sénégal yëpp di wax ni daal ñu ngi dugg ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim di ñaan yàlla suñu borom mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu kenn bañ cee gaañu ci kàttanu yàlla am na solo comme ni ma ko waxee rek bu may commencé sànq Tapha Tine Boy Niang combat la boo xam dañ ko doon xaar ay ati at ñu gis mu passé dimanche passé gis nañ combat bi ni mu demee en tant que koo xam te ne bii day yëngu ci biir làmb naka nga gisee combat Tapha Tine ak Boy Niang ni mu jeexee ndax seen wër nga lu mel noonu. waaw tout d'abord rek dañuy sant yàlla bu baax di wax ne rek alhamdulilahi rabbil alamin parce que bu làmb amee ñu bëre ba bëre bi jeex te déggoo ci ay gaañu ak ay blessure ak ay nit yu ñuy yàq seen alal da nga ciy kontaan xëy na bu amee bëriwul te lu ci macha allah nit ñi ñu ngi comprendre làmb ji xam ne sport la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi wax naa ko toujours Angleterre moo gënoon a metti bañ tudd ay hooligans mais tey boo xoolee tey ji sport xam nañ ni ñoom ñooy mayante xaalis sport fo ak ree la rawatina làmb nag wax naa ko toujours ngar mi da ci feeñ ak jàmbaar ak wane sa bopp ak làmb fi mu toll tey daanaka gox la mbër yu bari tey buñ jugee seen gox dañuy jóg ànd ak ñoom soo gisee Tapha Tine dimanche ni ko bawal sënki ànd ak moom encadré ko nga gis ancien lutteur ya ñoom Zallo boo doon lim fi ngay fanaan xool papaam sax ñëw ci làmb ji comme ni papay Boy Niang ñëwee aussi Pikine ëmb ko dëggal ñëw ñoom grand Mansour Diop ñoom bëgg Burxaan Wadd ëmb ko loolu mooy wane ni làmb ji fi mu toll tey li ma lay wax rek daanaka moom nawetaan ñooyam mooy waral tey bis la woon boo xam ni bis la ci biir bis yi nee naa la Boy Niang ak Tapha Tine Siteu ni mu def arène nationale kon ñoom sama appel yëg nañ ko parce que Siteu ni mu def arène nationale tëj ko ñoom loolu la ñu xaar ci ñoom yàlla dogalit sama la ma waxoon ñaari mbër yi ak seen encadrement ngi leen topp veillé nañ ci ba stade bi ku ne gis na ni mu feese macha allah foo sànni mbàtt mu tak kon ñun loolu lañ doon ñaanal promoteur bi parce que ñun toujours ci làmb dañu ñaan yàlla promoteur bi ku ci tëgg ci làmb gis sa bopp yàlla dogal na mu sotti ci jàmm ñi ngi félicité Pape Thialis bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla may ko fanu gudd yàlla may ko wér ndax réew boo ci nekkee boo yokkul da ngaa wàññi te wax dëgg yàlla macha allah heure bu ñëwee ci làmb ji rek bu taxawalee combat rek ñun accam gis nga combat bi muy taxaw combat bu ndaw la woon mais bi ñu demee ba ci kanam combat bu mag a mag la parce que mbër yi ñaari mbër yëpp jaay nañ làmb ji muy Boy Niang muy Tapha Tine jaay nañu làmb ji supporters yi ñëw nañu stade bi fees na bëri nañ ko ci jàmm mu jeex ci jàmm alhamdulilahi rabbil alamin mais ndax combat bi ni mu jeexee yaa ngi ko doon séntu lu mel noonu waaw lamb ji ni mu jeexee séntu naa ko wax naa la ko nee naa la lamb ji mën na jeexee ci arrêt de médecin nee nga ma ñett moo am wala nee la ñett moo am wala ñeent am na dóor mu daanu mën na cee génn blessé doo bëre waat mën na cee génn song mu jeex mën na cee génn dàquma ci match si nil sax dàquma ko ci parce que ñaari mbër yi boo xoolee seen i calcul ñoom ñaar presque duñu ay attaquant dëgg moo tax sóorante wuñu moo waral tey Boy Niang 2 Tapha Tine ni ma ko analysé woon defe naa bu deful lépp am na ci lu mu def parce que poids lourd nee naa la du jóg day direeku top adversaire am di miime bañ di sànni ay gauche droite yu mu tegul fenn ak ay laaw parce que heure boo ko defee ba sa adversaire dañaane rek mën nga am problème Boy Niang aussi ni mu waroon a bëree moom xam naa ni bëreewu ko combat bi parce que garde normal la ak fausse garde Tapha Tine garde normal la Boy Niang fausse garde la ki pied gauche lay teg ci pied droite mais ci biir pied gauche ak pied droite Tapha Tine fi mu koy sëkkatal fi mu bëgg Boy Niang taxaw fi la Boy Niang taxaw Boy Niang bi ko Tapha Tine sëkkatal wuru woon a jëm ci côté boobu beneen côté ba la war a latéralu xeex ak moom
juumloo ko song ko bëtt ko bëreeg moom làmb ji jeex mais tey ku ne xam nag moom daanaan la mais nag ñàkk a juum maanaam li ñu koy waxee suñu borom rek moo dul juum xëy na juum na ñàkk na combat bi ñu ngi koy ñaanal yàlla aussi bu amaatee beneen combat yàlla defal ko ci jàmm Tapha Tine ñu koy féliciter di ko encourager moom it di ko wax ne moom it fi mu teg tànkam foofu la parce que c'est un grand champion wax naa leen toujours dafa bokk ci poids lourd yi te bu daanoon ci combat bi lambam day yàqu parce que bu la Ama Baldé daanee nga war a bëreeg Modou Lo war a bëreeg Balla Gaye 2 war a bëreeg ndaanaan yi ne ci kaw tey jii soo fa daanoon sa carrière day yàqu kon donc yàlla suñu borom defal na ko li gën mooy tey Tapha Tine benn mbër mënu ko bañ Boy Niang 2 aussi moom it mi ngi jëmaat ci combat digganteem ak Balla Gaye moom it combat de choc la parce que dafa jóge ci Lac de Guiers am défaite jóge ci Tapha Tine am défaite jëmaat ci combat boo xam ne tey ni ma ko ci carrière am moo gën a métti ci combat yi mu jëm parce que Balla Gaye numéro 2 nekk na roi des arènes ba pare ndaanaan la champion la kon moom it li ma koy wax daal di ko dénk mooy na xam ni fi mu jëmaat aussi moo gën a métti fi mu jóge woon parce que c'est un combat capital lay bëre mais daal ñaari mbër yi joxe nañu amateurs yi kontaan nañu bëre bi jeex na noonu la ko yàlla suñu borom dogale woon mooy que nii la waroon a demee noonu la demee ñu ngi féliciter Tapha Tine di encourager aussi Boy Niang mais Boy Niang bi gars yi xam ci intelligent ci mën tactique de jeu mën lire combat ñu gis dimanche passé bu ñëw kenn xamewu ko mu am géant bu mel ne Tapha Tine bëgg a xeex moom ci digg bi ndax loolu lu jaadu la. waaw parce que mooy li ma lay wax toujours rek maa ngi dégg sa papaam di wax ci njuumte gi ci combat bi njuumte mënut a passé ngay bëreeg adversaire boo xam ne tey moo la sut relance ba pare moo la gën a diis ba pare moom accès bi mu bëgg foofu nga ko taxaw di ko xaar mooy accès taxaw rek yow bougé woo te it ku ne xam na ni làmb ji ni ma koy wax saako yi dafa yaatu su la sa adversaire gëddee da nga war def arrière dellu si waat ci biir géew bi parce que ku ne xam ne avertissement bu matee 5 rek CNG dafay jël ci sa xaalis lu bëree bari kon donc loolu waroon na nekk loo xam ni daf ko waroon a sóoraale ci biir bëre bi ba donc kenn du mën a dagg xaalisam ba pare préparation mystique bi yàgg nañ ci géew bi yàgg boo xam ne aussi loolu wax naa ko toujours mbëri nañu teel di pare pour seen xaalis ñu koy bañ di dagg tout le temps parce que boo xoolee tey fi action bi toll fi mu ko songee ba fi ñu agsi ñoom ñaar mooy que Tapha Tine moom liir na li mu bëgg moom di ko joué Boy Niang liirul li mu bëgg loolu moo waral mu génne ko 5 avertissement mu génne ko 5 avertissement foofu la combat bi jeexee ñu jox ndam ki nga xam te ne bii mooy Tapha Tine Boy Niang ñu gis mi ngi dugg ci cour VIP mais dafa mel ne da ci commencé am problème. waaw non du ma wax ne sax problème la parce que tey boo xoolee moom mbër la boo xam ni ci làmbam wax naa ko toujours nee naa la carrière am yàggul bi mu ñëwee léegi moom boo xoolee li mu jël lépp ci ay combat bëre ko combat de choc la bëre bëriwul combat boo xam ni du combat de choc maanaam loolu moo war a tey làmb di ma ko boo jëlee ñi nga war a jël rek ci sa carrière rek sa làmb du yàgg loolu moo war a tey ñi mi bëreet sax wax naa ne la bu tey jii làmb yóbbu na ko foo xam ne tey ba mu yóbbu ko ci ñoom Tapha Tine muy bëre jeeg ñoom Balla Gaye 2 mooy carrière la boo xam ni macha allah gaaw na ci moom parce que am na adversaire ay moromam yi fi nekk yoo xam tey xool ñi mu doon bëre dool ci catégorie bi mu nekkoon di bëre ak ñoom ak si wuñu foofu kon loolu sant yàlla la mais na gën a defaruwaat gën a góorgóorlu xam ne li jëm ci kanamam moo gën a métti parce que adversaire yi mu am tey ji jublu leen mooy gën a métti lim jàll parce que nag soo bëggee nekk roi des arènes bëgg a jël àgg ci VIP yi ku ne xam ne foofu mooy gën a métti comme ni nga ko waxee ñu ngi doon coow diggante ak Balla Gaye 2 mais gis nañ ci camp Balla Gaye 2 ñoom dañ ne woon ne bu su Boy Niang amee beneen défaite ñoom duñ bëre ak moom. waaw parce que loolu nag man mënuma gëm ni war na mën a bañ a bëre parce que làmb nag daanu moo fi am. Balla Gaye 2 bi mu jëli Boy Niang 2 Gaston di ko jox li ma jàpp mooy. combat la. mais xëy na peut-être aussi làmb dina toll foo xam tamit mbër mi. su waxtaan ak ay estafam mën na ni xëy na peut-être dafa tegale 2 défaites du ma bëre ak moom mais su dee ci wàllu contrat la ñu signé ko ci ay kayit signé ko ci huissier de justice li fa sës rek mooy bëre parce que nag bëre fola wax naa leen ko fu bëre fola ku daanu rus Balla Gaye 2 mooy ma ngay xool moom ay intérêt ni waa ji dafa daanu 2 fois est-ce que dinaa ko mën a jël bëre ak moom loolu moom intérêt lay xool Boy Niang aussi bu jëlee avance bi moom it bëre wuñu ko mu dem jëliwaat ay adversaire amaat ci ay victoire kon naka lay demee parce que Balla Gaye bi muy jël Boy Niang ngi ci contrat nga jël ko ne damay bëreeg moom te gor su ne nag li ma jàpp mooy kaddu mooy nit bu kaddu dañee ci moom dara desu fa comme daal li ma jàpp ni moom bu dee waxtaanee nañ ko ba juboo jël Boy Niang jox ko avance la fa sës mooy dem bëre ji même su doon daanu 10 fois yow xam nga ne ci combat la jëm te yow xamoo yow it sa combat fan la jëm yow it nooy mujjee kon donc li fa am mooy combat moo fa am nañ préparé wuju dem defaru ji combat bu neex la mosuñoo bëre aussi dafa daan rakam muy combat de revanche war nañ mën a bëre ça dépend nag ci moom parce que bëre du force su ko neexet mu ni bëreewu ma
am na si droit mais nag ci biir contrat yi nañu lire ba xam lan moo fa nekk loolu moom dese na maa leer ba xam ñoom dañoo signé woon bu daanoo duñ bëre moom wala dañoo signé ni su amee combat ak lu mën a xew dañuy bëre parce que ñaar moo am ci contrat kii ngay jël da ngeen di bëre ji su daanee da ngeen di bëre su daanoo da ngeen di bëre loolu contrat lay doon mais su fekkee dañoo signé ni combat dañuy dem bëre ji parce que Balla Gaye aussi mooy mi ngi bëre ak Bombardier te it ñoom ñoo fi bëri seen bilan Balla Gaye 2 Modou Lo Ama Baldé Tapha Tine Gris Bordeaux bul bàyyi Forza bu Fass kenn gënu koo doon champion te gars yi nanguñ koo jël te champion la mi ngi ci biir bul bàyyi Gora Sock mi ngi ñëw Reug Reug mi ngi ñëw François Émile Gomis mi ngi ñëw Tyson 2 ngi ci biir bu Général Malika ngi fi Fils de Balla ngi fi suñ doon lim tey ay espoir yi ñëw ci lamb fi la ñuy fanaan si taanamo kon lamb ji li may wax toujours mooy ñi ma yërëm mooy mbër yi daanu mais nag lamb nag daanu mënu cee ñàkk mais daal dama lay wax ni la daal su dee ni daal dañu wax ci ay kaddu tënk ko muy loo xam ne contrat bu leer la mooy Balla Gaye ak Boy Niang dañuy bëre parce que contrat moo leen lié ñoom ñaar bu dee nag du contrat mën nañoo bañ a bëri mais bu dee contrat la lié moom combat moo am mais nag Boy Niang aussi na xam ni su jëlee Balla Gaye 2 aussi jëm ci combat booboot adversaire la boo xam ne ci biir adversaire yi adversaire bu dangereux la day xeex day bëre mais ndax boobu da gën a metti ci combat yu mu jógee comme mu teg la ñaari défaite wala jëlaat champion bu mel ni Balla Gaye waaw dana metti ndax am na mbër yoo xam ne booy dajee ñoom di bëre ak ñoom faaw mu metti ndax di nga liggéey lu bare ci wàllu contact ci wàllu préparation bu méttee métti parce que adversaire la boo xam ni du adversaire bu yomb adversaire de taille la ba pare c'est un grand champion ndax da ngay xool palmarès gis ñi mu dajeel mooy que ni daal boo ci jëmee ne la wóor ni daal moom jëm nga ci bis boo xam ni bis bu rëy la adversaire la boo xam ni adversaire bu dangereux la